yi asalaamaaleykum wa rahmatullah dal leen ak jàmm ci xibaar yi ay bis bi ci kaddu gi Cheikh Baye Dame ci caméra bi Serigne Mourtala Gueye moo ko féete tey di dimanche mook le 11 avril Serigne Mourtala yëgal mbàkk bi ñu xool li gën a fës ci bopp xibaar yi. xibaaru semaine bi ak Serigne Cheikh Baye Dame. bokk na ci li gën a fës ci bopp xibaar yi dañ koy doore ci manifestation yi nga xamante ne amoon na fii lu toll ci 250 millions Serigne Mountakha daal di koy yëkkati joxan ko waa daara Hizbut Tarqiyyah ñu ko doon séddale loolu liggéey bi fan la toll nan ci teewlu Serigne Lamine Diouf mi nga xamante ni mooy rek kàddu Hizbut Tarqiyyah ci biir xibaar yi. tey ci Bignona muy délégation boo xam ne responsable moral bu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop moo ko jiite ci ndigalu xalif général des Mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ginnaaw boo xamante ne ay yëngu am na ci biir Sénégal ba ay bakkan rotti am ci itam ñu ci am ay gaañu yu métti. sëriñ bi jóg ci dox ci ay tànk am kilifa yu mu yabaloon sëriñ Bassirou Mbacké Porokhane jiite woon mission boobu yàlla suñu borom dogal itam tànk jàmm yi ci sëriñ bi bëggoon mu am ko ci bi loolu àggee nag mu yëkkatiwaat juróom fukki million muy 50 millions jëmee ko ci ñi nga xam ne dañ cee am ay gaañu ak ñoo xamante ni dañoo am mbokk yoo xamante ni seen bakkan daf cee rot ñooñu nag di lim boo xam ne biñ leen xoolee fu nekk la ñu ne ci Sénégal waaye li ci ëpp ñu ngi nekk diggante Dakar ak Casamance particulièrement Bignona ak fi nga xamante ni mooy Kolda bi ñu tàmbalee mission bi Dakar responsable moral daara Hizbut Tarqiyyah mi ngi commencé ci quartier yi Médina Fass HLM ba dem ci banlieue bi diggante Gueule Tapée di moins que Guédiawaye ak fi nga xamante ni mooy Yëmbal ba Kër Massar ba Mbaaw foofu yëpp dem na fa ba joxe yóbbante yi ko sëñ bi joxoon ndigal mu jox ko tey nag mu entamé état bu Kaolack ak Ziguinchor région de Kaolack daf ci am ñaari dëkk muy dëkk bu ñuy wax Ndofane ak dëkk bu ñuy wax Thiamène Sankhène nekk ci booru Médina Sabax foofu itam dafa am ñoo xam ne dañoo wàcc liggéey kon moom it jaar na fa ci parents yooyu famille yooyu jox leen li ko sëriñ bi yónnee woon ak maanaam massawoom bi mu ci jógee nag la ñuy ñëw ci Bignona bi ñu fi ñëwee ñu ngi jëkk a dem jànki muy diggante foofu ak Ziguinchor mat na une vingtaine de kilomètres ginnaaw bi foofu am na ku fa ñàkk bakkanam bi ñu fa jógee ñu ñëw ci Bignona fii jot nañoo dem kon ci ñeenti kër yoo xam ne ñu ñàkk seen bakkan lañu ak ñenn ñoo xamante am nañu ay gaañu incha allah noonu la fas yéene wéyal mission bi ci Ziguinchor ak ci Kolda kem ni ko Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké digle. le 10 avril Serigne Mountakha Mbacké joxe ndigal ñëpp ñu dem ci tool yi ruuji kenn ku ne liggéey ba nga ca nekk nga yeesal ko reportage bi ñu ci Serigne Mourtala Gueye defal di ngeen ko teewul ci biir xibaar yi. démb ci samedi bi tombeek fukki fan ci weeru avril waaye ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Saxbaan atum 2021 Serigne Mountakha Bassirou joxe ndigal fii ci Touba. askan wu bare bari ñoo dem ci jumaa yi ak jàkka yi rawatina jumaa ju mag jii di jumaay Touba boole jàng alxuraan ak jàng xasida jéggulu yàlla sunu borom delluwaat ca seen borom ba jeex tàkk waaye yeeslu ci seen digganteeg seen borom yeeslu seen digganteeg sëriñ bi maanaam yeesalaat sa bopp ci wàllu ngëm sa xool nga raxas ko ba mu set wecc waaye yeesalaat sa taalibe sa diggante ak sayxul xadim dellu nag ci tool yi moo xam kuy ruuj mu daal di ruuji démb sëriñ bi moo ci joxe digal ngir ñëpp maas dem defe ko waaye taalibe yi tamit defee nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee woon kii teew na ci jumaa ji yëkkat na ci ay kàddu joxe woon digal ne bépp liggéey bu waaye di liggéey bu mën a doon ñu tàmbalee ko ca tool ya ak fu mën a doon fu nekk nañ ko tàmbalee tey ji yeesalaat ko fas ko yéene def te yàlla tax ñun nag dañoo xëy si woon ci ndigal rek xam ne ndigal moom bu xasee ba jóg ki ko digle moom da koy digle rek ñi nga xam ñoom lañ ko digal nañ kenn ku ci ne yaa seet na nga ko mën a defee nga defee ko noonu. général des Mourides jox ndigal askan bi ñu def ko ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Cheikh Mouhamadou Mountakha kon na ko ñëpp xamee noonu ndigal li lenn la dellu ca tool ya moo xam menuisier moo xam mécanicien wala sax dawalkatu saret bi ak kiy jàng kiy jàngale ñëpp nañu yeesli seen borom Mourtala Gueye Touba TS TV. bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi faatu ki nga xamante ne mooy Abdou Fall ñu faatan ko foofee ci diwaanu Kees ay bis bi ñu génn jam ko paaka ba mu jaare fa ñàkk bakkanam anak lan moo ko faat ak lan moo ca bees dañuy dem Kees en direct fekk fa suñu correspondant di Adama Niang maa ngi lay ziar ba yaa ngi ci jàmm baax a baax. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax. ndax mën na noo xam Abdou Fall moomu ñu faatan ci quartier Médina Fall lan moo ca bees ak fan la dossier bi toll yaa ngi en direct ci TS TV. waaw sëriñ Cheikh Gueye Baye Dame ni nga ko waxee noonu la demee
dafa am benn xeex bu doxoon ci diggante ñaari ndaw ku ñuy woowee Lamine Gueye ak ki nga xam ne moo di Ibrahima Fall jàppante boobu jotoon am ci seen diggante nag taxoon na ki nga xam ne moo di Lamine Gueye daal di koy jam li nga xam ne moo di ñaari paaka ba paaka yooyu moo ko far yóbbu yowmal xiyam loolu nag mbir mi ngi xewee ci guddik dimanche ñeenti fan ci weeru avril bi ñu nekk fee ca Madina Fall benn quartier bu nekk ci biir Thiès bi loolu amee nag police daal dinay def intervention bu daal di gaaw ba teg ci loxo ki nga xam ne moo di Lamine Gueye moomu ba daal di koy yóbbu commissariat central ba mujj nañu ko defeere jombul nag dinañu def ay interview ci ay mbokkam ak yu ni demee ndax ñu ngi jot ci ay xibaar ni sax mbokk yi ñoom dañu ni sax buñ jotoon ci kooku nga xam ne moo ko def jëf ju ñaaw jooju leneen ak leneen dina ci xew waaye police gaaw na def intervention ba daal di jàpp ki nga xam ne moo di Lamine Gueye bay teg na ko loxo yóbbu ko jox ko yoon mbir mi daal noonu la demee sëñ Adama Cheikh Gueye waaw ndax mën nañoo xam ba xam Abdou Fall moomu denc nañ ko wala dencagun ko defee autopsie bi ba xaar ko mu génn ndax jam-jam yi dafa xawoon a sori ci biir te ñaari paaka la ko jam da koo jam ñaari yoon biñu leen àttee rek ci la daal di daanu daal di wuy ji boromam ci saa si yóbbuwoon nañ ko fi nga xam ne moo di hôpital bi nga xam ne moo nekk Thiès di hôpital régional Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès waaw kooku lañ ko defaree autopsie bi ñu xaaree ba mu génn ci lañ ko daal di jëbbal ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ñu denc ko ca sëg yi nga xam ne mooy sëg Maam El Hadji xam naa lu ci mën di am rek laataa ngay tàggatoo nga toppal ñu ko sëñ Adama kon fu ci wànne waaw incha allah lu ci nekk ci ay xibaar rek dinañu ko daal di gëstu indi ko fii nga xam ne moo di ci TSTV kon mu nekkoon seen mbokk seen naataango Adama Niang fii ci Thiès gars yi ngir TSTV jërëjëf Serigne Adama Niang cant ak ngërëm daal na koy ñeel foofee ci diwaanu ki nga xamante ni mooy si Samba Sall daal nay génn àdduna ñenn ci askan wi kat xamle na ni si Samba Sall kat mystique moo ko rey askan wi kat ñoo yëkkati ay kàddu daal di koy xamle buñ fa jógee dinañ dem ba diwaanu Sigicoor mu mel ni Sigicoor googu kat askan wa fa nekk daal nañuy dénkwaate TSTV kàddu yi nga xamante ne bàyyikoon na fa neneen si kat Sigicoor jamono ji ñu ngi dund ay jafe-jafe yu métti leen loo nga xamante ni état bi jàppale na ko ndaw ñi amul moto jakarta yooyu kat ci la ñu amale seeni xëy askan wa fekk baax ci Sigicoor kat ñu yëkkati ay kàddu xamle lu ni mel nee nañ kat bu élection amoon Macky Sall dina xeeb boppam foofu ci diwaanu Sigicoor dañoo wàcc ñooñu nga xam ne dañ leen di utiliser à des fins électoralistes te tey jii duñu occupé wu ci développement wu Ziguinchor tey jii Ziguinchor amul entreprise yu mag tey jii Ziguinchor boo xëyee xale yi ak ndaw ñi ñoom ñëpp ci wàllu emploi moto Jakarta la ñu ngi accidenté ñu nekk ñu ngi koy def ñoo toog semaine boo xam ne déggoo ñaari xale yu dee wala yu accidenté wala yu paralysé ndax moto Jakarta ñuy ñaan président de la république lenn moo koy faj muy mu ñëw coopérer ak opérateur économique yi fi nekk mais tant que mi ngi dégg di war a di déglu ñi nga xam ne ñoo fi nekk Benno Bokk Yaakaar di ay leader ñuy ministre ñuy député ak képp ko ciy jàppale kenn koy ñoom du ci kenn koo xam ne tey jii mën nga wax ne Ziguinchor am nañ yaakaar ci yow te tey jii balaa ma ci doon xam dara élection am suba. cant ak ngërëm ñeel na suñu correspondant ca diwaanu Sigicoor Serigne Fallou Galassi la mooy doon suñu gan ci njeextalu xibaar yi jumaa bi nga jàkka ji nga xamante ne ñu ngi rumanaan naan dañ ko tëj ak tëjuñu ko leeral li ak Serigne Fallou Galassi la mi nga xamante ni mooy rek kàddu Xudaamul Xadim ci biir xibaar yi din ko teewlu nu mu gën a yaatoo. waaw xanaa xam la rek ne jumaa moom kenn du ko tëj. mu sancee ab dëkkam yàlla dogal mu moom ko amit pas-pas bu mu gëm ne ni doxee képp koo xam ne yaa ngi fay ñëw di fa def daara wala nga di fa def juma wala nga di fa def jàkka loo fa mën di def war nga dëppoo ak moom ay principe yu ngeen déggoo yooyu nag rek la ñuy saytu jàkka ji nag yàlla dogal na yi wax ni ay tuuma la yu fa yàgg lool yoo xamante ne bii tàmbali wut jamono ji jamono ja jàkka ja sosoo ak léegi ñu ngi wax ne dañoo wuutee ak doxaliinu dëkk bii di Touba day Touba moo xam muy ci julli wiin wa moo xam muy ca xutba ya moo xam muy ca sart yañ fay joxe ndax jumaa yi Touba ji mooy ndey jumaa yi fi nekk yëpp loolu nag bi nga xamee ne yàlla dogal na coow yooyu ak ñëw ci Xudaamul Xadim ci ndigalul lenn ci kilifa yi Xudaamul Xadim du jëkk ci force bitam ci coobaree boppam tànn nañ jaar na ci sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke sëriñ Amsatu it tànn ab délégation ñu dem fa bañ demee it dañ leen a woo ñu bokk toog ca jamaa ja waxtaane ko bi ñu ko waxtaanee ba àggal jokkoo nañ itam ak docteur Xaadim Mbàkke lépp ñu teg ko ci waxtaan wu jekk ak teraanga tëjuñu jàkka ja sensé wuñ leen ak imam dañoo wut jeneen jëwriñ koo xam ne sëriñ Abdoul Ahad Mbàkke Ali lañ koy wooye di jarbaar ci sëriñ Xaadim Mbàkke dëkk ca quartier boobu moom lañ ko wax ne ko lépp lu jëm ci wàllu doxalin wi teg nañ ko ci sa loxo dénk ko nga xamante ne bi imaam jafa daan jiite mën na faa continuer di fa jiite
noddukat ya fa doon noddu mën nañu continuer di fa noddu waaye nag lépp loo xamante ni bii dana tax mu dëppoo ak doxalinu Touba ci loxol Serigne Abdou Lahad Mbacké Ali lañ ko teg loolu mooy changement ba fa am ndax ba ñu noppee waxtu wañ fa dem dañu ub jumaa ji biñ ko ubbee ñu ñëwaat ba ci Serigne Hamsatu ñu wax ko moom mu ñor lañu ci Serigne Afiya Bousso jëwriñu daayira Muxaddamatul Xidma bañ àggee moom it dafa dëppaat caabi ji mu dellusiwaat ci barab boobu diggante bu muy tëj ci diggante boobu lay doon waaye xam nga jumaa kenn du ko tëj ñu dafa faat wenn wax si est-ce que yéen information yi war dëgg-dëgg am ngeen ko dem ngeen saytu ji ko ndax ci ay rumeur ngeen sukkandiku rek ba dem tax ngeen non sukkandikoon ci ay rumeur ndax xam nga rumeur kenn du xëy rek li fi loolu bu doon loola ci ak tañaxu lañuy wéy te ñun duñu wéy ci ak tañaxu lépp lu ñuy def seeni borom duñ sukkandiku ci ay rumeur dañuy dem ba toog ak seeni borom wax naa nga la coow loolu yàgg na fi jamonoy sëñ Saliou ba fi ne coow jàkka jooju mi ngi fi am waaye taxul kenn dem fa bañ fa demee yóbbuñ force dañ fa dem toog ak seeni borom ñu jox ñu ay kàddu ñu delloo leen ay kàddu ñu waxante ay kàddu jumaa yi jàmbur ku koy tëj te déggoowu leen soo ko du la jox caabeem wala boo ko dee tëj coow am yow dégg coow amu fa werante wuñ fa maam tëjuñu ko it na leen dut leen fa julli boo fa demee timis da nga leen fekk ñu fay julli kon moo lay xamal ne ñun sukkandikuwoon ci ay reweer ba ñuy demit lañ doon wax waxuñu ko ñoom ci force dañoo wax ak ñoom dañoo bokk toog ci biir jàkka ja noddukat bi ak ña fa doon jullee waaw daal dinañuy teggi kàddu yu tuuma yooyu noonu nee nañ loolu amu fa waaw xam nga du ma wax ne amu fa du ma wax ne am te it am na ko wax ne am na kenn ci ñoom ko wax ne xawma lan am na ku bokk mairie ba ku leen waxoon ne ci place yi ci kanam xawma bu ngeen fa dul jaay ay téere yi ca aju dañ koy tëj non ñun moom ay barabu jaay loolu moom dañ koy waxtaane ak ñiy saytu mbirum marché jaayi téere jaayi kurus lu mu mën a doon jaay rek la barabu jaayukaay moom mairee koy lijjanti ñun loolu suñu yoon newu ci amuñu ay téere yu ñuy jaay amuñuy kurus yu ñuy jaay barabu jàkka moom julli rek lañ fa laaj jóg dem waaw fa kon julli jóg dem ñu am lu contrôlé wuñ ay julli jamaa ka wax loola xëy na moo kooko ñoo ko seq lañ seq suñu yoon nekku ci jumaa ji tëjuñu ko ne kenn dutu fa julli sensé lu ñu leen ilimaan ne leen yéen dañu imposé ne leen liñ bëgg daal mooy nu dëppoo ak njàngaleem dëkk bi di Touba waaw bu loolu amee dara amut ok kon daal tëjuñu ko définitivement waaye programme beeg doxalinu lañ soppi gi bu fekkee ne dëppoo naa njàngaleem Touba su yoon newu ci dañ wutal nañ leen daal ku leen di saytu ok koo xam ne daal moom dafa nekk lépp mën koy contrôler ci lu ci nekk dana ci am lu leer nañ su dëppee wut ak loola moomee ci bokk seen bokk la boroom xam-xam la te it ca quartier ba la dëkk fam nañ loolu teg ko ci loxo mu di ko saytu. mbokk yi lii mooy li gën a fees ci xibaar yi cant ak ngërëm ñeel na Serigne Mourtala Gaye ci réalisation bi cant ak ngërëm ñeel na suñu correspondant ci diwaanu Kees ak mboolem auditeur ak téléspectateur yi nga xamante ni ñu ngi doon topp seen télévision TS TV ñu leen di dox daje ci beneen jotaay cant ak ngërëm ñeel na Serigne Mourtala Gaye la ci kanam mooy dàq ci seen télévision TS TV jërë ngeen jëf.